allahu akbar ñi fi tëdd nii gënoo leen ñii ñëpp ci ay kër lañ nekkoon ñii ñëpp dañ doon liggéey ni yow amaana amoon nañ ay soxna am ay borom kër nekkoon ci ay kërti di daw naam gënoo leen xoolal tey fii la ñu tëdd xam nga ñii fuñ newoon ñii ñëpp ci ay kër lañ newoon kër yu mel nii allahu akbar ci kaw xoolal lii waaye tey fan lañ mujjee tey ñu ngi mujj fii xoolal laa ilaha illallah gunge nañ leen ba fii suul leen nit ñi di dellu xoolal nit ñi dañuy dellu bàyyi leen fi allahu akbar bàyyi leen xoolal lii yëpp ñi amoon ay alal lañ ñi doon liggéey ñu doon daw ñu doon kërti allahu akbar ñi ci texe tey mooy ñi daan julli wéetal borom bi subhanahu wa taala ñi ci texe mooy ñoo xamante ni jàpp nañ yàlla rek lañ war a jaamu yàlla rek lañ war a sant yàlla rek lañ war a sujootal duñu sujootalal nit naam duñu jaamu keneen ko dul yàlla allahu akbar yonent bi rek la ñuy topp sallallahu alayhi wa sallam sunnaam lii rek moo ñu ci génne du leneen wallahi ak projet yi lu ñu mën a bari ak lu la ay nit topp ak luñ la jay xoolal kër yaa ngi nii de yëpp moom la foofu ci yëpp moom la ma ne ko ci ñii ñëpp fañ ñëwoon ñoom ñëpp fii lañ ñëwoon ci kër yi lañ ñëwoon tey wàcc nañ ñu naan wàcc nañ liggéey yow it léegi nga wàcc liggéey waajalal bés bi wallahi waajalal bés bi ci julli waxtu waajalal bés bi ci tuub dellu ci yàlla ci nëbb say cër kooku yow soxna si naam waajalal bés bi lii mooy dëgg hada huwa alxaq allahu akbar inna wa'da allahi xaq fala taxurrannakum alxayatu addunya wala yaxurrannakum billahi alxarur